ma bac séras ñinga fa wa kay ñaari mbeur ya nga fa ama ngi ni ak suñu lamb neena suba lañu koy atté loxo ci poste flagrant délit mais sidi ya ñi nga xamné manam mo mo organiser TNT bi gis nga ko ni neena bu tay doon dembu ko organiser ndax ah non parce que neena mëno fay ay mbeur ci ben tournoi lu upp ñaari témèr ci ay millions bu nuppi ñi comporté wul té bu continuer da koy dakal ci façon bi soxlatul 3ème journée 4ème journée non mbeur ni wara xol sen entourage bien supporter wax ñom sen maintenant face à face ñom waron nañ mëna baña téw maintenant parce que maintenant lal